bés bu sénégalais yi doon xaar la gouvernement bi ñëw xamle njëg yu bees yu jëm rek ci dund gi. bi nu waxtaanee ba pare lii moo génn ci ay dogal ci li jëm ci wàññi bi suukar si wàññi nañ ci 10 dërëm ñu fexe rek ba mu bañ a weesooti 100 ak 20. li may wax nag prix wu Ndakaaru yee tax may wax bu dee ceeb bi wàññi nañ ci 7 dërëm ñu wax ne waratuñ koo jaayee lu weesu 7 ak 10 dërëm am nañ yaakaar nag comme Inde ubbiwaat na njaayum ceebam mu jëm si ci Sénégal te heure yi ñuy wax ak yéen ñaari bateau ngi ñëw nga xam ne ni deer nag am liñ yore yegg na ci 100 tonnes te waxtaan na nag ñoom ba danañ ko yokk am nañ yaakaar ne bu ceeb boobu ñëwee ak yeneen bateau yi nga xam ne day jógee Inde njëg gi dana wàcc lu néew 7 te loolu am nañ ci yaakaar balaa mois d'août. yii daa bokk ci dogal yi gën a jàmp nguur gi amaloon ci ay waxtaan yu yaatoo yaatu ba tax diwlin geeg mburu mi ñoom it wàññeeku. bu dee mbiru dëwlin gi bi nekk ci bidon yi 20 litres yi wàññi nañ ci 20. bu dee mburu mi wàññi nañ ci 3 dërëm waaye wàññi bi mooy li ñuy di commencé 3 dërëm yi nag lenn li gouvernement bi moo koy joxe ci taxe yu mu dindi yenn yi jaaykatu fëriñ yi danañ dem waxtaan ak ñoom ndax lu mu bon bëgg nañ ñu indi benn 5 francs ci kilo bu ne waxtaan wi tënkoon nañ ko presque waaye loolu lañu bëgg mooy ñoom ñu indi tam seen wàll ci yëf yi. dëkkuwaay yi bokk ci jàmbatu askan wi ciment beeg dëkkuwaay yi bokk ci dogal yu bees yi. bu dee ciment bi nga xam ne moom la nit ñi di jëfandikoo bu ñuy tabax amoon na taxe bu ñu tegoon ci tonne bu ne mu doon 2000 francs taxe boobu dañ koy suspendre jëmale ko léegi ci ñi nga xam ne dañu bëgg a tabax seen kër kon tonne bu ne wàññi nañ ci 2000 francs waaye loolu entreprise yu mag yi bokkuñu ci. nguur gi dina wëcc nag lu toll ci 50 milliards ak ñett ci sunuy koppar lépp rek ngir ñu mën a wàññi njëg yi baykat yi tamit engrais bi wàññeeku ak dogal yi ci aju dina tax ba 2 milliards ci sunuy koppar daal di dellu ci seen poche mesure yu bees yi nag dinañ ko tàmbalee jëfee ci fan yi ñu jëm. incha allahu semaine prochaine ay bis bii di ñëw commencé talaata danañ réunir conseil national de la consommation et bu réunion ba jeexee nag booba la ñuy fixé date bi. ci loolu gouvernement bi nee na contrôle économique dana gën a nekk ci terrain bi waaye nag dañoo bëggoon askan wi population yi xale yi nekk ci quartier yi association yi ñu jàppale ci nguur gi ci fexe njëg yi ñu xam ne dañ koy joxe leeral ko njëg yooyu mu nekk yi nga xam ne moom la ñuy appliquer. bu weesoo loolu nguur gi di xamle ne subvention yi dinañ def lépp ba di ko jox ñi ko yellool lii di ay magasin témoin tamit dina dellu si waat lu mel ni Sonadis yi fi amoon.